ndeysaan i leya nuun ee final poids léger a xooyte diggante Diamé Ndak Badara Internet aca sama gaay yi top c'est parti ndeysaan diggante Diamé Ndak Badara Internet ndeysaan diggante Badara Internet bu Mar Fafako ak Diamé bu Ndak Gandiaye aja Sambou Sambouloum TV ndeysaan final poids léger diggante Badara Internet Diamé Ndak aja ndeysaan arbitre aja sifflé ndeer den aca ndeysaan Ablaye Ngom maa ngi lay bëgg di la siyaar kuy bëgg Mbouloum TV ñoo ngi lay bëgg di la siyaar di leen wax maximum d'abonnés et partagé diggante Diamé Badara Internet waaw waaw aca ndeysaan Mbaye Touré borom Njaanjaay maa ngi lay bëgg di la siyaar di bëgg waa Njaanjaay olof waaw waaw waa Badou bëgg nañ leen aca di bëgg waa Njambaan Mamadou Ba Debi Njaanjaay olof maa ngi lay bëgg di la siyaar waaw waaw Badara jël na ko Badara jël na ko Diamé wita Badara o nombo Diamé Badara Internet ndax Badara loolu di ci am pexe Allahu akbar Diamé moytul Badara moytul borom Internet Allahu akbar way Baba Yacine Allahu akbar arbitre lan lay wax diggante Badara Internet Diamé Ndak way Baba Yacine quel combat Djiné ndeysaan Diamé Ndak a janga dog Badara Internet